Salam alaikum mbok yi baye xel bol media tv am den mbekté contentement gu yaatu ngir and ak yeen sen émission bi di active people comme ñu ko défé semaine bu nek ñu and ak yeen ci li gëna fess ci semaine bi kon bok na ci politique wala people mo xam rew bi ba ci sax bitim rew asu ndjay ma ngi lay nuyu ma ngi lay fay aladji boy jay di nuyu ñi nga xamne ñom ñoo safo bm tv amane mbekté ak contentement baax baax té waat sen biir émission actual people ma ngok kon na lay baye générique bi jox ci kaw ñu dik dal di yeggal so mbokk ci biir mangok jeureuf mor ci am solo yoy nonu di am ci souf ñu daal kay dooré rek li nga xamne mo xew ci ensemble national bokku na ci ñaari doomi mbacké wala octoba yo xamni nekkon nañ fa muy bare doli ak sa daga ñom ñaari député yoyu nekkon ci ensemble national waye tam nekkon fa ak lu daw lu yéme ci wa sénégal ñu bëgg neñ ko gisé bokku na ci ap flo bo xamne amon na fa gannaaw ba sa daga taxawé ci kaw ci karamu député khas ablaye wad comme ñu ko mëna waxé ak ablaye wad lu mu def ci rew mi taxna ñu bëri daal koy ngañ ba muju sen abdullah hat mbake bara doli momitam don khassantek sa daga fofa ci ensemble national ñu way daal di wax ci mbirum khalifa sallam mi nga xamne momitam mi ngi jabaajo nga ci rew mi ndax ku ne gis na ni fim tol ni mom actualité la ci rew mi metti la djuf yekati ay cadeaum ci bir ci du quotidien comme tay ñu ko gisse ci journaux yi mom lamay gis dal moy jëmëna ji defa nopi ngir dal di nek awkam khalifa sallam ndax gis na ni dal dañ koy buntu xatal donti nekkone awkam tay sax mi ngi danka fu ñu tiro mekk sall ñom ñaar nak danaka metta djub sax sur ci la dekk waye bi la yon ta ko xamal ni ko du ñi nga xamne ñoy kilifi dine yi ñom ñolay fal te ñom sax danaka duñu voté bo xolé khalifa tidiane danaka ko fi mëne ko won ci benn discours bo xam defon nako wax ni mom musta dem voté metta la djudi xamal mekk sall ni ko du ñom ñolay fal kon baye bo nga xol askar wi dal jëma jëfënte ak ñom ci baye kilifi dine yi nga xamne sax sur yaangi dekk ci di len guer bu ko defé dañi jall ci sidi bayo mom gambi ku ne deg nako jamono yi manam yaya jammi bam fay nek bokkone ci opposant bu gambi te dañu xey da def fessel ni dembu lenako arrêté ganna ba nga xamé ni amna ab hôtel bo xamni mi ngi koy top mom sidi bayo ba da koy yobbu ci yoon ganna bo sax bëgguna daw genn rew mu dem france waye dañu ko ndar kep da koy yobbu ci kossoyu gambi bu jingel bi ñewate ñu and ak sax os ndjay ci li gëna fess ci actualité bi bari jerejeuf alhaji boy ndjay ci leral yoy tay ñukay door ci anniversaire njitum rew president Macky Sall anniversaire bo nga xane mi ngi koy fété tay ji di 56 ans dinañ dal di jall xol ci li gëna fess tay ci wadi sek sidi diop ci grand théâtre luñ doon amal la mu melne nemeku nañ ci nga xamne modi diop fall fofu nolé doon nañ wax sax tay ñi nga xamne doon nañ wax né dafa am li nga xamne modi fièvre ba tax doon delsu wat ci li nga xamne modi scène théâtrale bi waye ci niñ gisé diop fall ci retour ba am nañ yaakaar na dina delsu wat ci li nga xamne modi scène théâtre bi waye timit téréwul bobé soir dañ sa nemeku yu bare bare ndax gis nañ fa ki nga xamne modi serigne ngeñ ak ki nga xamne modi sanexa ñom itam ay ñu daan doon wax sax ne danaka seen digënté neexul waye amaan na sax loolu ñu doon wax amul nax ñom it gis nañ fa nga xamé ne biñu ñëwé non lañ ko doxalé comme ni ko ñëpp di défé jaamu ja ak salam ja ba tay dañuy daal di dem ci ki nga xamné fan yi yépp doon nañ ko gis ci li nga xamné modi sinet bi di doomi président Macky Sall ji di Amadou Sall ci ni nga xamé ne kérok ci immigration biñu doon def fele ci l'aéroport Bless Diagne mu melni sax amna ñoo xamne ba tay loolu ñu doon wax ñu ngi koy metti lu nax ku ne bo setlo sa bop di nga gis ci lo xamne du la neex waye yalla suñu borom moy binde nonu am sax ñu naan nañ koy rafetal nax aduna amu solo ba tay téréwul dañuy daldi dugg fi nga xamne modi youtube ba talba mbay mom mi nga xamne buñ duggé youtube fekk nañ ko fa ci ay clip yo xamne man nañ sax temps yi mi fay def li nga xamne modi buzz ba ci fi nga xamne modi whatsapp bi ay décembre timi nonu ñu koy tejé modi wa mabo ci seen clip bobu nga xamne modi namela man dañ seen némé ku ne fan yi sax mi ngi def buzz ci li nga xamne modi estatia whatsapp yi xalé jigen yi dal di koy jël comme ko ñepp di namé comme ni nga namé Moussa Diagne yoy sax c'est normal ñom ngi namba te comme kay nga fari ki nek sénégal ma nga kon bokki li ma gëna fess ci actualité mo xam ci walu politique touti ñu jukki len ci li nga xamne modi people yaakar na kon jox len dig dajé benen yoon waye tam santu baxa bax ki nek ci ginaaw di ci japp mi mor mom itam han ma sha Allah yalla yalla daf ciat santu baxa bax mbolim ko xam japp nga ci liggéey bi rek yaakar na kon soxna astu wa comme ni nga waxé diko tej di len jox dig dajé niki suba lay donat sen actualité people la waye di jaajeufal technicien bi nga xamné mom mo nek ci ginaaw di mor ak ñeneen ñi nga xamné ñom timit ñoo faalé ci ginaaw di len jox dig dajé ciao